Cheikh Bara Ndiaye borom def gis wala Cheikh Bara Ndiaye borom réew mi Cheikh Bara Ndiaye nag tey ñëwati nag ñun ci beneen vidéo ñëw nag jox ay conseil bu baax a baax ki nga xam ne moo di Youssou Ndour waaw Cheikh Bara Ndiaye tey moom Youssou Ndour xam naa bu dégloo kàddu yi moom war na ko woo ba mu ñëw mu décoré ko waaw ndax tey Cheikh Bara Ndiaye li mu waxal Youssou Ndour moom rëy na lool ci yaakaar naa ni lépp dëgg la moom waaw lii nag conseil yi Cheikh Bara Ndiaye jox Youssou Ndour moom Youssou Ndour war na ko déglu waaye dafa félicité ki nga xam ne moo di Bouba Ndour nag Bouba moom ku ne xam ne temps yi mi ngi toj jàkkaarloo bi moom waaw Bouba moom temps yi ñëpp dañuy xaar les minutes de Bouba waaw jàkkaarloo bi moom Bouba a ngi koy toj temps yi moom it am na lu ci Cheikh Bara Ndiaye wax moom la leen di jox ngeen déglu ko gars yi bu leen fàtte abonné activé cloche bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën ci gaaw jot jaa ngeen jëf. day lobi day jàpp nit nga dugg ci kaso mu jàpp la sarcé la Youssou Ndour kan la ma sa nekk ci kaso mu lay sarcé Youssou en personne voilà dalay sarcé ba sarcé sa dossier ba mu ne kekk jaay la askan yi bañ na kii kay musiba la fekk moom ci boppam sax buy wax ci yow ci kii bi du wax sax dëgg ak fenn imaginaire keroog bi ma koy wax lan laa xam Yérim Seck bi muy wax ci affaire wu milliards Qatar yi xam nga ban heure exact la ci Yérim tàmbalee wax 1h03 la Yérim dugg ci dossier boobu quoi tàmbali naan Qatar Diop maanaam dossier yi yëpp 1h03 minutes ñu xëy suba l'observateur titré léegi da nga ma ama L'Obs dafa toogoon ba 1h03 di xaar Yérim pour mu wax ci Matar Diop pour mu am titre te L'Obs am ay invité ay kilifa yu nekk biir télé yéen doo faa wax ba ngoon amul ci kenn ku jar wax lu def à la une nga dem émission Sénégal 7 pour jëli li Yérim wax pour à la une ko dañoo déggoo tey Yérim day dem ci télé bi bu ci waxee coow li jóg suba à la une ko pour mu gën a jóg kon kay L'Obs day réunion léegi Youssou nan la mën a nekk defarkat ba pare am alalam yoo xam ne yàqus gor réunion dil taqal nit ñi képp man ne TFM gis naa bu màggal Touba amee mu xar tànk Touba yam bu gàmmu amee mu xar tànk Touba yam Pape An ñoom Saas Moudou Fall ñoom mais dëgg nag l'observateur moom lobikat la kooku moom maa la ko wax léegi nag Youssou L'Obs bul di gas pax ba cët gi su guddee L'Obs ñëw di ko suul voilà lu jaru waaw bu fukki nit di gas sax fukki nit di suul Youssou loo wax way na ko waaw bu fukki nit di gas fukki nit di suul pax du am Youssou nag mooy koo xam ne day yendoo gas l'observateur fanaanee suul te Youssou tamit maa ngi koy ñaan ngir yàlla lillaahi wa rasuli tey nag maa ngi yedde rek bu mu duggaat ci politique mu génnaat ci carrément bu mu ci dugg Youssou Macky Sall bi muy am bac fekk na Youssou ngi toj Sénégal fekk na moom milliard mu ngi toj réew mi waxumay xaalis nekk monument boo xamante ne bi nit ñi wut tur fekk na Youssou ku mu tudd nga am tur dem ba Barack Obama sax bu ñëwee Sénégal balaay wër président bi day wax ana Youssou comprendre nga loolu la Youssou nekk quoi doon ab monument bu vedette boo xamante ne tey su dul woon li muy politique ànd ak Macky Sall coowul Sonko ak Macky Sall bu amee Youssou bu jëlee téléphone am ne Sonko bis suba ci timis fekk ma sama kër Sonko day daw ne Youssou ma woolu su demee bu ne ko bàyyil mu bàyyi su ne Macky Sall président mu ne ko waa ma fekk ma sama kër bu min bi waxuma la ñëw di naan ko ay da nga koy tagg ak da nga koy way de billaahi Youssou bu jébbalu woon ci Macky Sall jébbalu ci man mais dafa juum dem jébbalu ci waaw Youssou moo Wade c'est normal ñoo allié parce que Wade ko mag Wade mbapat Youssou juddu ci kanamam dox di reefee jaxasoog Wade mais Macky Sall moo faa Youssou di reefe gis ko Youssou dem jébbalu li mu defal Sonko Macky Sall sax bu ko defaloon Wade garaaw mais moment bii ñu toll réew mi dafa soxla Youssou gis nga Macky Sall amul man xool naa ba xool Youssou li mu perte ci nguuru Macky Sall gisuma loo ko Macky jëriñ finalement da ngay dem ba gis sax Macky Sall bu Youssou amee soirée nga gis mel ne état bi mooy soirée maanaam tey teer bi day guddee daw nangam dañ koy def nangam parce que dañuy yëg ni kii fayuñ ko Youssou mais yow Sénégal ni mu mel Youssou képp ci Sénégal laa wax de moo capable jël fanatique gu Sonko fanatique gu Bougane fanatique gu Macky Sall taxawaloo leen fii ñuy fecc ba ñàkk tooy xëpp waaw jàkkaarloo di raay Sonko mënut a jël fan waa APR ak waa Pastef boole leen mënu ko li mu man mooy taxaw fee moo ak waa Pastef Macky Sall mënut a jël waa Pastef ak waa APR boole leen mënu ko comprendre ci Youssou
moo mën jël xale yu toll ci seen diggu doole war a xeex. wala nga jël supporters yi Modou Lo supporters yi Ama Baldé. ñu war a bëri suba de. nga ñëw di leen wayal ñoom ñaar ñu daje nii nga fekk loo leen loolu yuusu loolu la. monument la bu ñëpp daje. léegi nag yow nga war a nekk monument dem taxaw fee ne da ngay dem taxaw dugg ci benn langue politique jàkkaarloo ñi nit bu ngeen jàkkaarloo nekkee adversaire rek benn mooy dootu la gën a respect. man su ma demee ba naan yuusu yow boo fi laajee 3e mandat. di nga xam c'est parce que mooy dafa jàkkaarloo man di menacer samay intérêt may menacer intérêt. parce que man aw ma intérêt wu Macky Sall def 3e mandat bëgguma ko. te man gis naa ne yuusu mi ngi jàppale ko koy bëgg a def. voilà su dul woon looloo boo nee yuusu dañuy wax yarhamukallah. kenn du ko tudd. mais moom dafa jóom te boo ko seetloo. kon daal da nga bëgg dégg li mu dugg ci Macky Sall. moom yuusu xam nga lu mu mënoon def Macky Sall da koy wax man kat grand bëgg naa laa jàppale mais daal ma jox la buuba mu dem man maître moo ma war. comprendre su demee buuba bu demee moomu toog ci biti mais li buuba def. toog ci biti maître xoolal buuba ni mu am ci nit ñi léegi. waaw buuba moom day toog. non xoolal li mu am ci nit ñi man chaque semaine buuba day wax ak man. par force. man buuba semaine bu nekk dinaa dem diglu buuba waa jooju ñàngal moom du ma ko déglu waaye buuba moom dama koy déglu. bon borom weer yooyu rek di faral Macky Sall di ko nëbb. Gajaga Sarr la man Sarr li borom xam-xam. Gajaga laay waxal Gajaga moom Macky Sall la ko yónni ci plateau bi mu koy nëbb. so waaye kooku Sonko dong la. place Birima la jël. moo fa rempli Birima nag. day ñëw nag naan xoolal Sonko bi ma ko waxee dama ne yii. mel na koy déglu ko nag saa bu paree maanaam ci Sonko ci pot bi la ko jëlee. Macky Sall la ko yónni. moom Gajaga moomu nekkoon nag xam nañ. waaw moom Macky Sall la waa booyu Lat Diop ñoom la. nag assumé rek nag te wax dëgg. mais di jéem a nii naan non day Xadim Njaay bi mu waxee lii Sonko wax li dee ko déglu rek. toujours ma koy wax na état bi wax dëgg Sonko waxul dëgg. ñun ñu defu na ñun jàkkaarloo amul émission bu mu mës a def te seetaanu ma ko. Badara Gajaga laay waxal nag. waaw mais buuba ministre. xoolal léegi buuba buy wax ñaata nit ñoo koy topp. jëlal benn bis nga dem dëkk sa micro buuba nga ne tey ci ngoon buuba am naa émission. ñëpp tey ñëw seetaan. demal Youssou keroog bi muy def déclaration bu toll ne man du ma nekkati candidat xam nga ñaata nit ñoo ko doon seetaan en live. 2000. waaw. sëñ daam sax buy wax 2000 personnes danañ ko seetaan sëñ daam mel ni nii borom jinne yi loolu mooy wàcc sa ànd mooy wàcc ba zéro loolu mu gaay naan dañ koy wàccee ba zéro. Youssou nag daa wàcc ba zéro. kon Youssou daal sa xarit moo la jox conseil. maa la ko billaay maa la ko wax man boo ma jëloon nag may conseillé dina kii de. waaw mën na melaat ni meloon daal. non damay fay nag de. da lay fay. xanaa boobu dina la yóbbu jàkkaarloo benn suur nga dem. non déw may jàkkaarloo déw ma fa damay seetaan man. da ngay seetaan voilà jàkkaarloo moom jàkkaarloo. mais xanaa di nga dem ci Pape Ngagne. Youssou Ndour daal fi nekk nii moom day fay ko da il faut mu fay la ci conseil. waaw moom bu bëggee ma fay ko ci ma fay ma. waaw ma conseillé ko. Youssou man moom man conseil du ma nekk fii di sol mooy jaayam yooyu di ñàngal naan non déedéet man conseil li réew mi dox laa lay wax. li réew mi dox waaw damay def semaine weer bu ne nga ñëw wax la li ne ci dëkk bi. nga yëg ni lii moom mooy daw quoi mooy daw ngay xam lii daw. booy jël décision nga xam lii daw nga yóbbu a jël. mais ñoom Youssou dañu xam lii daw. booy gars yi dañ koy sànq. dañ ko naan non boo politique woon dañ ciy am dara. man nii bis bu nekk nit ñëw naa ma duggal. waaw léegi bu ma leen bu ma duggee fi ma newoon ko fi ne. ah. kenn du fi nekk. waaw muy da ngay taxaw ci flanc bi affaire baa ngi dox kay yaa ngi téye match bi muy daw kay. naan la yéegal ci attaque bi bu attaque taxawal ci flanc bi rek. fi mel ne daa am ko fi war a ne nee naa leen ñëpp waruñoo dem nekk député ki maire ak ministre. flanc bi ma taxaw nii léegi bu ma duggee man ku fi taxaw. mais léegi Youssou Ndour li passé day jéggulu pour jotaat li mu doonoon wala nan la. Youssou moom dama lay wax benn affaire mooy ko xam ne. kenn mënu koo bañ ndax boo dégloo waxee am dëgg. waaw day bëggalaat. waaw te jëmm ji tamit dafa jàmm daal jëmm ji. kenn ko Youssou doo ko xool naan ay daa soxor daa iñaan daa reew yooyu yëpp doo dégg ñu koy wax ak Youssou jëmm ji quoi jëmm ji moo jàmm dafa mën a way. te ba pare way wi man du ma diglu wayu Youssou Ndour man li muy bind. voilà Youssou day mel ne téere lay wax quoi. wax loo xam ne nii da ngay toog ba mu yàgg nga am benn affaire nga ne Youssou waxoon na nangam xoolal loo xalaat rek. déedéet yow da nga xool sax tabaski guddeeg bëccëg ak tukkeeg toog ak nelaw ak meroog sa jabar ak am koo nopp ragal koog. loo xalaat looy bëgg a wax rek. wax na ko ñaar kay laa lay wax dañ naan la sëñ Cheikh wax na ko Youssou way na ko. Youssou way na ko. waaw ñaari moom yàllaa ko dogal. loo xalaat nag loo xalaat rek njëkk la xalaat ñu ne la sëñ Cheikh wax na ko. loo xalaat may la fii la ko sëñ Cheikh wax. loolu lu sëñ Cheikh wax it Youssou way na ko. waaw bu ko tëb booy gaa yi di way ni ñi moom waxuma leen ñooñu xamuñu dara mais Youssou Ndour. ndax boole ci Wally Seck. man ñëpp laa wax nga naan ma la. ah bon waaw xamuñu dara waykat yi. waaw jëlal seen texte yi rek.
ah. ok. waaye li muy woy bindal ko sa doom jàngal ko. Wally. ah. mais ambiance yi. waxuma ambiance xam nga ambiance mënu ko bindal sa doom. waaw. texte Youssou Ndour bind ko jox ko sa doom mu jàng. mais Wally waykat boo ne mën naa way bindal texte bi jox ko. jox sa doom mu jàng. Abdou Guité Seck moom mën na way. waaw non day bind texte yu neex mais xam nga li yàlla may Youssou li yàlla may Youssou ñoom amuñu ko. mooy Youssou tamit dafa nekk nit koo xam ne maanaam carrière am quoi. dafa gëm carrière dafa am fu mu jaar traversé lu taw lu bari. te taxawul. waaw. Sénégal moom Youssou Ndour ak sëñ Moudou Kara. bari na borom sikkim yoo xam ne dañoo gi dër gi leen dégg. waaw te ba tey yaa ngi xëy leen dégg na nga leen daan dégg. loolu nag lu jafe la. waaw nit di nga ko dégg ci ñaari weer jékki-jékki déggatoo ko dégg nit ci ñetti at jékki-jékki déggatoo ko voilà mais sëñ Moudou Kara Youssou Ndour. da ngay gone ba damaa judd dong lañ dégg ba léegi. waaw loolu nag loolu dafa jafe de. seere image seere carrière. bu dem. loolu daal bu ko politique yàq daal. ah dara lu ko war a yàq amul Macky da ko mën a yàq da ko war a yàq. lu mu koy jox. lan la Macky mën a jox Youssou Ndour lu mu amul woon. mais Youssou na xaw na yàgg ci nguur gi de wala. ban nguur la yàgg. nguuru Macky. léegi lu mu ko jariñ. 12 ans waaw loolu laa la bëgg a wax quoi. lu mu ko jariñ. waaw lu mu amoon na ko mu bare. waaw lu mu ko jariñ lépp loo ne am na ko rek ba mu fi dugg yóbbaale la ko. waaw léegi nag lu mu ko yàqal. man naa ngi ni ñeme naa ko wax lu ma neex. parce que sama adversaire politique laa koy jàppe wala waa joo xam ne nii day teg xel rek. keneen ak keneen noonu. avant mu koy def waxal kan nga mënoon dégg muy am ñëpp respect rek Youssou Ndour nga fay ñëpp daw taxaw. comme daal législative yi Youssou Ndour dugg na Grand Yoff ñu sànni koy xeer ba mbaraa si wadd. fàtte nga ko. léegi Youssou bu ñuy xeere yow mos yaa ngi koy xalaat koo xam ne da ngay woote ne 100 000 ngeen indi pour gis ma. tey nga ñëw ñu lay xeere politique ko def. concert Youssou Ndour bi ngeen bàyyi